أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحابته والميامين وعلى تابعين ومن اختفى آثارهم إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit yi mbokk yu ñu bàyyi xel ci seen chaîne YouTube bi di Nadi TV di bërëbu xam-xam ñu ngi leen di nuyu bu baax képp kenn si yéen ci turam ak jëmmam leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di leen ñaax bu baax ngeen gën a abonné ngir mën jot bépp information rek wala bépp waxtaan boo xam ne dafiy bàyyeekoo. ñu ngi leen di wax ne marhaban dellusiwaat nañ bu baax ci seen jàngatu bés bi tey nag jàngatu bés bi nag mi ngi jëm ci benn xew-xew bu xew ci Sénégal moom mooy loolu nga amoon foofu ci benn quartier Dakar foofu ñu koy wax Diamagune Sicap mu doon loo xam ne fa tabarakallahu lu ñuy ñaawlu la te ñu koy ñaawlu tamit xam naa ni bari na lool muy koo xam ne dafa génn àdduna ci mbas mi ñu yóbbu ko ci armée wala ko fa jébbal boromam am ñu taxaw ne duñ ko fa denc ngir lan ngir ne coronavirus moo ko yóbbu moo tax duñ ko fa denc. loolu ñaaw na ba fu ñaaw yam ñi koy def xawma lañ ci jubloo wala lan moo lañ ci motivé ba ñu def loolu mais ñaaw na lool sa mbokkum jullit mu génn àdduna sàccul fenul doonul góor jigéen mu tatul yorul atte yi ngir ñu wan ko bañ a denc ci armée jullit yi ngeen taxaw na duñ ko fa denc. loolu lislaam xamul loolu man de en tout cas de man xawma fan ngeen ko teg waaye tegu leen ko ci lislaam te nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fa in tanaazatum fi shay'in farudduuhu ilallahi wa rasuulihi bu ngeen wérante ci mbir wala bu mbir amee bu ngeen ko atte da ngeen ko atte ci alquranul karim ak sunna te bu fekk alquran ngeen di atte wala sunna loolu moom daanu ngeen parce que alquran waxul fenn ku dee ci mbas buñ la denc ci armée jullit yi. lu ci nekk da ngay xool bu fekkoon sa mbokk la yow ban jàngat ngay am ndax ñi def loolu ñoom bu fekkoon ne aji dem ci seen mbokk la ñoom naka la ñuy réagir est-ce que dinañu bëgg ñu def leen ni ñu def leen wala bu fekkoon ne ñoom kenn ci ñoom moo génn àdduna est-ce que ci ñoom dinañu bëgg ñu def ko kii ñu def ñi def leen loolu. te nag kenn xamul li dal waa ji li dal kii dee ci mbas mi tey ñoom ñooñu mucc leen ñoom ñooñu tey xamuñu ndax mbas mi dina leen fi bàyyam déet yàlla rek moo xam. ci dee wa ñëw mu dee bu doon coobare moom du dee waaye dee moo ñëw mu dee te dañoo xamul ne nag képp koo xamante ni dee nga ci mbas kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku dafa shahid kooku moo ki nga xam ne dañoo dee ci yoonu yàlla wala koo xamante ni dafa dee ci xare wala koo xamante ni dafa dee sax ci lakk wala ci ndox ñoom ñëpp ñoo bokk benn bunt bu ñuy jaaree bis penc ci moom mooy ci bunt bi nga xamante ni mooy shuhadaaw yi ñoo fay jaaree. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn xadis bi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne maa min abdin yakunu fi baladin yakunu fihi al waba wa yamkuthu fihi la yaxruju min baladin sabiran muhtasiban ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataba allahu lahu illa kaana lahu mithla ujri shahid. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn jaam amul benn mbindeef boo xamante ni jullit la mu nekk ci benn dëkk la dëkk boo xamante ni mbas daka faa fekk moo xam mu dëkk fa wala mu ñëwoon fa mbas mi fekk ko fa comme lu mel ni coronavirus nga dem ci benn dëkk te wala sax nga dëkk bi nga dëkk fa la feebar bi nekk. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku sax ca dëkk ba bañ a génn toog ca dëkk ba bañ a génn ndax bu génnee mën na wàll ñeneen waaye na fa toog muñ waaye yaakaar yàlla xaar yàlla te xam ne dara du ko dal lu dul loo yaa xam ne yàlla da ko farataal daf ko natoon ci moom. ndax wax naa la yonent bi wax naa la lépp loo xamante ni dafa dal jaam bi rek yàlla suñu borom moo ko daal di dogal bu ko dogalool di am qul lan yusiibanaa illaa maa kataballahu lanaa huwa mawlaanaa wa alaa llaahi falyatawakkalil mu'minuun. yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam nee na kooku toog ci dëkk ba toog muñ gëm yàlla yaakaar yàlla te xam ne dara mënu ko dal lu dul yàlla suñu borom nee na kooku bu fekkee ne feebar bi dafa fa dal ba mu génn àdduna kooku kat na xam ne fa tabarakallahu moom dafa shahid moo ki nga xamante ne dañoo dee ci xare ñoom ñoo bokk yem. ne ci dëkk bu am mbas mi mën laa dal comme mën laa bañ a dal bu fekkee ne yàlla nee na mbas mi dina la dal ala kulli xaalin dafay dal bu fekkee ne yàlla waxu la mbas mi du la dal
waaye nag almuhim li ëpp solo mooy na nga ànd ak wiqaaya maanaam fagaru ndax al wiqaayatu xayrun minal ilaaj te ndimbal na ci fekk loxol borom. kon ñi nga xam ne def nañu loolu dañu def ñaaw na ba fu ñaaw yem kooku dem ak yi génn àdduna ji seen mbokkum jullit la sàccul fenul reyul nit nekkul borom ñaari tur yi murtadul mbas moo ñëw ci dëkk ba yàlla suñu borom wax na kii ci mbas mi ñu war a dee ci mbas mi ci la bokk mu dee ñu war ko denc ci armeel yi am ay jullit comme moom taxaw ne waruñ ko fay suul ndax buñ ko fay wa ndax man li ma bëgg xam sax mooy ndax ñoom lan lañu jublu ci loolu wala ñoom bu ñu dencee aji dem ji ba pare ñoom fa la ñuy fanaan wala ñoom fa la ñuy dëkk. te li ci gën am solo mooy ñi nga xamante ni ñoo waroon a suul aji dem ji précaution yi nga xamante ni moom la ñu war a jël yëpp jël nañ ko. sapeur pompier ñëw na fa waa Croix-Rouge ñëw fa ñu mettre les dispositions yi nga xamante ni war nañ ko jël ñu teg ko mettre ko en place ngir que mu bañ a wàll kenn ñoom ñu taxaw na duñ ko fa suulee loolu la ñu ñaaw na lool ñaaw na ba fu ñaaw yem ñaaw na ba fu ñaaw yem en tout cas bu fekkee ne ci diine lañ ko teg teguñu ko ci diine teguñu ko ci sunna ndax yonent bi wax naa la ko ne képp koo xamante ni da nga dee ci xare sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku kat na sant yàlla te xam ne fa tabarakallahu kooku dafa shahid. léegi nag ku mel noonu génn àdduna ay jullit comme yow taxaw na di ko fa denc loolu dafa ñaaw te kenn rafetlu ko Sénégal nag moom jamono bi moom toll na foo xamante ni doo comprendre da ngay gis loo xamante ni kenn xamul noo koy tuddee mais dama jàpp ne ña koy def dara motifu wu leen lu may xamadi reewande kese moo doon jàpp ay xale yu xonq coy reewande kese moo leen jàpp mais teguñu ko fenn amul fenn fu ñu ko teg mënuñoo sukkandiku fenn waaw mënuñoo sukkandiku bu fekkoon ne sax ña koy suul ñi war a denc aji dem ji respecté wuñu mesure maanaam li war yëpp defuñu ko sax ñu mën a wax mais ñoom li ñu waroon wàccu yëpp wàccoo nañu ak moom nga xamante ne du mën a wàll kenn ñoom ñu jug na loolu dafa am te kon du Sénégalais ñoo taxaw ne ñi nga xam ne dañoo dee bitim réew ay nekk ay moodu foofu nañ leen jëlee foofu indi leen Sénégal léegi kii génnee àdduna Sénégal ñu war ko denc ci armeel yi ñu duñ ko fa denc léegi bu ñu ko denc ci armeel yi fan lañu koy denc dañu koy taal fan dañu koy denc loolu ñaaw na lii lañ ne woon tey nañu ko baaxee ak li nga xamante ni moom moo di mbokk yi nañu delloo ci suñu xel nañu delloo ci suñu xel te xam ne duñu ay bàyyi ma ay doomu aadama lañ doomu aadama nag dafay def jëfu doomu aadama bàyyi ma def jëfu doomu aadama ndax am na fi doomu aadama yoo xamante ni bàyyi ma sax moo leen tane ndax balahum kal an'aami innahum kal an'aami bal hum adallu sabiilan kon loolu lañ ci bàyyi xel bu baax a baax. in uriidu al-islaaha mastata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib. assalaamu aleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuhu. leen ñaax ngeen abonné bu baax ñu mën a jot suñuy information ak suñuy waxtaan. assalaamu aleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuhu.